5.0 kaddu gi baye ko fi ci Tienaba ci ginnaw mutuel d'épargne de crédit mec bu ARS dess batay rek ñu wëyel dalal ñi nga xamni rek ñom ñoo di candidat yi tol nak ci juroom ñent di laaj rek chez eux mairie bu Tienaba comme niñ leen ko waxe rek sen radio guide du FM 105.0 mom dafa rek fassiyene doon setu sen digënté ak ñi nga xamni ñom ñoo di candidat yi ngir kenn ku ci nekk rek ñu daal di leen nitel wan leen programme bi nga xamni mom la yor di wax ne rek buñu ko joxé noné la ko fassiyene yoré bu ko défé nak ñu yéggé ko ci bussu tan ba après yeen na rek waaw yeen na comme ni ko xalé yi di waxé tay nak ñu dalal ki nga xamni rek mom mo di ngudagay bu coalition and jëfël sa gox tay mom lañu dalal ci biir waxtaan wi dañ leen xamalé ak mom de mom waye buñ ci noppé tam dina delu soir ci programme bi nga xamanté ni ñom mom rek lañu neuseul wax dal ni bu mairie bi tagge ci seen ay loxo noné dañ ko rek fassiyene yoré kon dañuy balani ci soré rek dañ ko yëm délo kaddu gi mu nuyo ak ñi bayyi xel gindu ki FM 105.0 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ماغي نويو موكي تانابا di jital ci nuyo bi khalif general Baye Assane Seck di ci tek imamu rati bu Tienaba di nuyu sama papa di nuyu mbollem wa Kriaba ak kep ko xamni rek yaangi ci commune Tienaba di ñu deglu di nuyu kilifa diine yeb di nuyu kilifa aada yi di nuyu chef de village yi di nuyu la jeunesse di nuyu les femmes di nuyu képp koo xam ni rek yaa ngi yeewoo ci commune Tienaba ak képp koo xam ni fa nga nekk yaa ngi dégg suñu kàddu kon mu ngi noonu ki ngeen di dégg kàddoom moom la ñuy moom rek mu ngi wuyoo ci turu Nguuda Gueye bu coalition ànd jëfal sa gox Nguuda laaj bu njëkk bi dafay ñëw tey jii bu ñu la bëggoon a xamale ak ñi nga xam ne askan wi lay dégg lan lañ mën a jàppe ci Nguuda Gueye waaw soxna Ndeyla man maa ngi tudd Nguuda Gueye dëkk juddoo dëkk bu ñuy wax Kriaba Diop nekk dans la commune de Tienaba ma jàngee école fii ci école Sëñ Ibrahima Seck Tienaba jóge fa dem jàngee Thiès au CM Jàmm Gën jàngee au lycée Maris de Thiès am fa sama bac dem université de Dakar nekkoon dans la faculté de droit donc ba ma fa jógee ma dem nekk volontaire de l'éducation dugg ci enseignement en 2001 ci laa dugg ci enseignement occupé fa ci ay postes yu bëree bëri jaar dans l'IF de Thiès di IF de Mbour jaar aussi IF Thiès ba tey maa ngi nekk directeur d' école à Dakar nekk aussi syndicaliste ci domaine enseignement bi nekk ci syndicat bu ñuy wax CEPI nekk ci CA bi nekk aussi un politicien maa ngi nekk ànd jëf PADS bu Momar Diop de Croix dugg fa à bas âge laa fa dugg donc occupé fa aussi ay responsabilité yu bëree bëri nekk secrétaire communal de la commune de Tienaba depuis 2009 nekk aussi adjoint ci secrétariat bu Thiès nekk aussi membre de la convention nationale nekk également membre du bureau politique et membre du secrétariat permanent donc ci côté sport aussi nekkoon naa un acteur sportif commencé par Pastef de Touba Gueye fa laa joué sama nawetaane nekk aussi dirigeant dans le mouvement associatif nekkoon aussi entraîneur Kriaba nekkoon fa aussi dirigeant ba tey maay occupé poste trésorier de l'ASC bokk jëm de Kriaba Diop moo bokk rek ci coalition ànd jëfal sa gox tey boo ñu bëggoon a présenté coalition boobu nag waaw coalition bi ma bokk nekkul sax ak coalition parce que c'est ànd jëf bu Momar Diop de Croix donc ñun moom la ñu représenté bon yàggoon nañu dox nag ci am une large coalition au niveau de la commune
depuis plusieurs années, depuis 2 ans, mais finalement, lolu mujul soti. Donc, comme demain, nous aussi, nous sommes des politiciens agréés. Donc, comme nous avons aussi, like battre à ce qu'on lui. Dans cette élection, il y a beaucoup de mais dañuy gis di choono bi ci andi def di sonn barina mais aussi du côté de la rentabilité li retour li del ci wat ci ñom du bari donc ren dal ñu ni kon nañu demal suñu bop laaj baatu askan wi ak ñu voter ñu ñu nek maire Tianaba demal sa bop de borom doole koy def kon am ñu doole waaw kar machallah am nañ doole. Wow, parce que parti politique bu mag lañ tak aussi au niveau de la commune yakar na ni bari na fi deuk yo xamni yag nañ ko gagner waaw mais nak amaguñu won dal candidat bo xamni ni ci commune rural wala mu nek commune donc aussi jaaduna nak kon fini ni ñu dem ba warama samp suñu neun nak pour laaj baat askan wi pour mëna pesé suñu bop pour xam ñun ban poids lañ am kan tour sax dañuy ñew wax ci li nga xamné mo soxal walum programme gaay nak leg leg ñu sañ leen te xeer di wax né am na ñu xamné amuñu programme leg leg ñu jaar fini man lañ dégg copie sama programme ñom amuñu programme ay seen programme nak ñeen ko tabaxé waaw loolu nga wax nak taxna ba ñun vraiment gaay ya ngi bind ay page yu bëré bëré bëri nak di publier waye ñun loolu daluñu xam nañ suñu programme def nañ ko ci suñu bop li ñu soxal dal moy askanu Tianaba dim ci kanam programme bi ñu am dal bi wuur moy ñu fexé ba soppi xar kanam ko ñu jàng ay ya ñu dubal sax directement ci li nga xamné mom modi programme bi ñu ndik ko ci domaine bo xamné bo min la muy walu jàng mi lan la ci coalition ande jëfël sa bokk am bébét waaw coalition bi nga xamné ñun fa lañu bokk ande jëfël sa gox limu mebet ci walu jàng ak jàngalé dafa yaatu lool yaatu na yatuna bu baakha baakha baax donc ñun suñu yalla joxé commune bi liñu fassiyéné def moy fexé ba xalé yi gëna jégué bërebu jangay parce que gis nañ ni amna ci dëkk yo xamni dañuy dox lu bari bari pour dem jangi gis nañ aussi que ni la petite enfance tay Tianaba rek mo fi am case du tout petit. Ñu nak ci suñu programme fassiyéné nañu def ci dëkk yi des cases communautaires pour l'éveil de la petite enfance parce que xalé dañ ko wara yé à bas âge pour nous yéw ci suñu programme aussi bëgg nañ aussi école yi gënaaw buñu santé ay daara ba paré ñu mën leena tabax parce que gis nañ fi ay abri provisoire sampu dara moy yanti école nationale bi waaw sama école class hein sampu dara la wax nou waaw bon la sampu dara dara bom comme ñun ay wolof lañuy wax kat mom dara ak école nationale bom dara rek dañuy xajalante di wax ñu d'accord waaw ci école nationale yi vraiment bëgg nañ fexé dal ba école yi ñu parce que école yi tay ay nan fay lañ nek bëgg nañ buñ ci yalla joxé ndam li ñu fexé ba école yi am ay clôture ñu fexé aussi ba xalé bi fourniture muy am mu nek fourniture bu doy parce que man ren jaar na fi ci biñu distribuer fourniture yi mais vraiment la ma gis mom doy na war mu melni kon jang ak jangale dañ ko wonal ginnaw dañ ko won ginnaw bi ku ñu jël ta nak comme mo yor rew donc war nañ ko jox gëdd bu baaxa baax ci école gis nañ aussi que ni xalé yi ba légui sori nañ té dañuy sénum jang day xawa tak buñ amé entrance yeen parce que fañu wara dem di jangi da fay sori ni ni kon jaadu nañu am ay partenaire yo xamni dañu jappalé bañu yok les CM de proximité tay Tianaba ben ñaari CM mo fi am lycée bu Tianaba ak CM bu Bangaj té 38 villages vraiment doy na war xalé yi fiñu jëgé pour jangi metti na donc nek na suñu jëne dal ñu yokku CM de proximité yi ba nga xalé yi mëna jégué sen jangkay ci jang mu kawé mi ak waaw gis nañ ni xalé yi buñu démé université aussi dañuy am ay problème logement ak yu mel non donc ñun
bëgg nañ bu ñu yàlla joxee commune bi ñu fekkee ba xale yooyu nga xam ne dañu am problème logement parce que foo dem rek ñu ngi loué ay immeuble di fa teg seen ay étudiants. Te tey réew mi mënul dox, commune bi mënul dox sans pour autant que moom ay doom yu jàng, te njàng moom pour mu baax il faut ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Ñu ngi ci aussi fexe ba xale yi mën a am ay bourse nga xam ne ñoo nekk université, ñu wutal leen ay bourse yoo xam ni dañ ci mën a jaar pour am métier bu baax a baax a baax pour mën a defar seen ëllëg suba. Waaw loolu daal bokk na ci programme yi nga xam ni donc moom lañ am ci domaine éducation. Ci daara yi aussi comme Tianaba kenn mënu ko tudd te tuddoo daara parce que dëkku diine la, donc daara yooyu dafay jaar aussi ñu jàppale leen bu baax a baax. Gis nañ ci ay internat, te ku wax internat wax internet ñu gis charges yi dis na trop ci sëriñu daara yi, donc ñu fas yéene incha allah jàppale sëriñu daara yooyu ci internat yi. Donc suñu ko matalee sax fexe ba xale yi ci daara yu nekk ñu fexe ba bu ñuy génn ñu mën a génnaale métier boo xam ni ëllëg danañ ci mën di suturlu di ci dimbali seen ay njaboot. Loolu daal programme la yoo xam ni am nañ ko bu baax a baax ci kii. Comme aussi Tianaba dëkku daara la ba léegi ah bëggoon nañ nag vraiment comme xale yi ay FA ak yooyu ñu ngi fii wër na commune Tianaba, bëggoon nañu am benn CM boo xam ni vraiment FA lay nekk, école franco arabe boo xam ni xale yi bu ñu amee seen certificat ak seen entrée en 6ème mën a dem continuer foofu seen am njàng. Yaakaar naa loolu buñ ko defee jàng ak njàngale moom biir Tianaba dana fi développé bu baax a baax. waaw alphabétisation parce que ñun ci suñu programme parti sax maanaam alphabétisation daf cee am doole. Boo xoolee dans les années 80 dañ doon wër di alphabétiser les paysans parce que loolu parce que nit ki fu mu nekk rek war na mën a bind ak lire ci kàllaama bi nga xam ni ci la nekk. Loolu nag bokk la nañ ko suñu programme. Bon am nañu fi ubbiwoon ay daara nag mais dafa mel ni daara yooyu tëj nañ, danañ ubbiwaat daara yooyu yokk yeneen daara yoo xam ni danañ fa mën di jàngale suñu jigéen ñi, danañ si mën a jàngale mag ñi nga xam ni aussi passé nañ dem dugg école danañ fa mën a nekk di jàng ndax di mën a bind ak di lire ci kàllaama bi nga xam ni moom lañu naam. rek ñu ngi amal ay yëngu-yëngu waaye xëy na ñi xaw a mel ni man pour ñu tënk dafay nekk jafe-jafe te bu ñu ko mënee mën na yokk bu baax li nga xam ne moo di seen wàllu développement. Bu ñu jugee ci li nga xam ne moom mooy njàng mais dañuy daal di dal rek directement si li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram gi. Waaw ci waa coalition ànd jëfal sa bopp programme bi. Waaw wér-gu-yaram gi ñun daf ñoo soxal bu baax a baax a baax. Boo gisee bi ñu duggee ci COVID bi ñun dañu yëkkati lu ama am solo jàppale ko poste de santé yi nga xam ni nekk nañ ci commune du Tianaba. Poste de santé yëpp mënoon nañ ni Kriaba lañ dëkk dañ koy yemale Kriaba mais dañ ko élargir yóbbu ci Tianaba gii ñu nekk, yóbbu ci Kriaba, yóbbu ci Bangaj, yóbbu ci Diayan. Donc mu nekk loo xam ni vraiment am na solo. Ñun nag gis nañu ni commune bu tolli Tianaba 38 villages am ñeenti poste de santé kese doy na waar. Léeg-léeg nit feebar sax war a dem ci benn poste de santé soo moytuwul feebar bi bu yóbbuwoon benn jàngoro mi day yokk ndax sori gu mu sori ak bëcc-bëcc yoo xam ne dañ ko fa yóbbu ak dëkk boo xam ni amul benn yoon boo xam ni mën nga fa jaar. Donc pour ñun vraiment dañu war a fexe ba poste de santé yi ñu yokk ko, fexe ba aussi case wala di yokk case de santé yi yëpp aussi maternité yi indi ay sage femme vraiment ñuy mën a jege jigéen ñi parce que boo demee poste de santé yu bëri infirmier bi fait office de sage femme donc loolu aussi dafay xaw a doywaar day xaw a impacté tuuti liggéey bi. Bëgg nañ aussi vraiment ñi nga xam ni ay employé lañ dans les structures sanitaires ñi nga xam ne ñu ngi ci poste de santé yi gis nañu amuñu pay daanaka benn ay bénévole lañ ci bénévolat lañuy liggéey te nit ki aussi mënul xëy tëj këram tëj njabootam dem liggéey ci bénévolat. Donc ñun
vraiment dinañ fexé ba ñi nga xamni ñoy agent de santé communautaire les dépositaires ak ñepp ñi nga xamni badjanu gox yi ak ñepp ñi nga xamni ñi ngi yëngu ci walu wërgu yaram ñu fexé ba ñu am lo xamni dinañ ko am diko mëna sutru sen sen jabon yakar na lolu buñ ko défé dina baaxa baax aussi vraiment centre de santé aussi nek na ci lo xamni nek na suñu programme parce que tiana ba ak ni mu tollu ci dayo ñu fi mu tollu ci dayo tay war na dépasser ci ay poste de santé rek bu ñu amé yenn problème yi dem xombal wala ñu dem ties donc amna ci yo xamni war nañ ko mëna régler au niveau de Tianaba yoy dal moy yi nga xamni suñu mebet la bis bu ñu yalla joxé bop mérite am wax nga yaatol nako ci li nga xamni moy walu wërgu yaram centre de santé wax nga ko comme ni ko yeneen gaay fi jaar sax mbibete poste de santé aussi tamit gën leena dolel bi li gën laal ci jang mi laal ko fi nga xamni mo di ci wërgu yaram ak yeneen yi wara ñew alal joju fan ngeen ko yaakaar ci bi waaw alal joju amna ci lo xamni alal commune bi mën nako defar parce que bu ñu xolé ci jamono yu ñu genn bari na xaaliss bo xamni dafa bok ci commune bi dañ ko loubal lolou buñ ko delone ci askan yi bari na ci lo xamni dana mëna dañ ko mëna résoudre ñun nak dañu fassiyene inshallah rabbi buñu yalla joxe commune bi ñu fexé ba askan wi alal ji wara dem ci ñom ñu war leen ko jox parce que bërgi dembu dama and ak le camarade secrétaire général Mamour Diouf de Croix ñuy def benn meeting muy ma wooma bama ñew muy ma gis nga bi la yalla joxe maire bi maniko na muy ma yi mom da fi jeex ñaar yi mom dana fi jeex maniko lan mënu ma détournement fonds de concours ak détournement fonds de dotation yoy mom jeex na ci commune bi waaw lool nak buñ ko défé ba paré dañuy jëli wuti ay partenaires xam nga ñun nous sommes derrière quelqu'un qui est un homme d'état bari ay connaissances am ouverture dans le monde koku rek buñu jappalé yakar na commune Tianaba bu paré mu dëkk biir commune Tianaba kon mom commune Tianaba ñor nako bay nako xel bu baax parce que aussi képp ku fi mësa top nga donc président du communautaire président communautaire wala nga nek maire néna la talal na la sama loxo lo bëgg ma jappal la ci mais gis nga nit ab commune bu ko ñoré wala askan ñor ko bul sét ki le bok fi le bok wala fi le bok bu la talalé loxo dang koy jël and ak mom ñu mëna bok liggéey man day suma gagné j'appelle ñepp lay wo amul benn ko xamni dina ko bayyi képp ko xamni rek war nga mëna and ak man ñu développer commune Tianaba gis na fi gaay ak ay seen programme ak yooyu mais programme yooyu ñu yor man pare naa pour bu ma gagné ma woo leen ñu ñëw ñu xool naka lañuy mën a def ba commune Tianaba jëm ci kanam yaakaar naa loolu mooy bëgg commune Tianaba man ku képp ku mën a gagné soo ma wooyee ci li ma mën dana la ci jàppale ba commune bi mën a jëm kanam yaakaar naa loolu mooy solo si nga xam ni commune bi am na ko quoi mais nag jàdd salaam yi rek di wax fu nekk nga wax fa te buñ la wooyee nga ni doo dem yaakaar naa ni loolu patriotisme nekkul loolu quoi ñun ay patriote lañ te ku xam Mamour Diouf de Croix xam ni ku bàyyi xel commune Tianaba la waaw parce que fi la juddoo fi la yaroo donc kon ñun yaakaar naa ni côté boobu moom amul luñ ci jiixi jaaxa yàlla may nañu loolu dal te moom am na ay relation yaakaar naa bu ñu àndee ak moom commune bi dana mën a jëm kanam incha allah waaw gars yi am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee ba tëral seen programme dañ lay wax ni bu jëmee ci wàllu partenaire yi moom mën naa ne daj naa leen ba noppi il suffit que ma jot mairie bi rek su ma fëggee seen buntu ñoom buntu bi dafay daal di ubbeeku yéen fan ngeen ci toll buñ leen joxee ci ngeen di soog a wàcc nga ànd ak comme ni ko waxee seen Mamadou Diop Lambi Diwa wala am na ñoo xam ne moom ñu ngi taxaw il suffit que mairie bi ñëw rek rire bi ubbeeku dama ni la moom c'est un homme d' état bëri na ay partenaire yoo xam ni ñu ngi liggéey ak ñoom li ma la wax léegi rek partenaires yi moom am na ko ba pare parce que yaakaar naa ni ku nekk ci politique depuis des décennies occupé fi yenn poste de responsabilité yi am des relations avec des chefs d' état yaakaar naa ni loolu moom jaaxalul waaw loolu moom jafewul loolu moom tey ça doit passer comme lettre à la poste bépp domaine rek boo xam ni soxla nañ fa gis nañ ni soxla nañ fa yaakaar naa ni danañ ci jàppale te xam nga soxna si dafa am loo xam ni dafa am gis nga nit ki aussi soo koy jàppale day fekk nga bëgg koo jàppale tey dëkk ba ma dëkk kër Yaaba tey sama kër bu fa chef de village ñëwoon ni dafay teg biig te d' accord ci ak man mais du mën a sotti waaye nag su fekkee dama jël sama kilité jox ko chef de village bu ñëwee di ma damay teg biig dama naa ko tegal fii donc loolu rek la yëf yi demee waaw
donc nit ñi aussi il faut ñu bayyi xel nit ñi jox ñu teer xol community ñaba ñoko bok képp ko xamni war nako mëna défar ñu talal ko loxo pour and ak mom défar ko sax ya ngi wax waye xam nga ci jëmono wax nak lañu tollu ndax orf mo di ko wax rek da di feñ kon li ñu yoré wax mom moko mëna génné gaay aussi tam amna ño xam bi fi jaaré waaw wax la dé wax nañ ni ñom bëss buñu leen joxé mairie bi djuroom ben wéru ñëkki wala lu ci dopp touti rek li nga xamni dégg nañ ko askan wi dañ ñu seen mu tambalé ki li ñu dé yeen tay buñu leen joxon mairie bi est ce amna app bo xamni buñ ci yeggé du soti mom xam nañu na waye dañ li ñu diggé won dal dañ seen mu commencé nak di xéñ dank dank xam nga soxna si c'est bon di bind programme wax ni li lay def ak li lay def mais wax dafa joy ñu ni loy joy mu ñu dañ ma waxé fu ma warul won waxé gis nga affaire bi du xaar ba élection yi ñew nga dokké nek da nga ci nek bu yag togu dembu lay nek waaw no gaay joxé délé kay togu nañ dembu na ngudda na wala yak non c'est à dire man suma né amna ay partenaire té musuñu la gis ak partenaire bo xamni indi nga ko biñu nga communiqué na ko nga juddo communiqué na ba yaro fi magé fi ba tek fi liñ fi tek tay muso indi nit ko xamni ni la tégal na fi tégal fi bri ko la tégal fi bri lool aussi amna lo xamni dañu li nga wax rek dañu tollu dama lay wax kon nak il faut gaay wax té ku wax aussi feñ non rek la demé waaw da nga japp ni gaay dañu wax partenaire mais amuñu ah gaay dal xamna ni dal sama xel tay na dal wax ji nak mom ñom na mom waye wa parce que dañu yag jëf dans la commune de Tialaba commune de Tialaba tay dañu dékkone momadou diop dafa nékkone ci état de 2000 à 2012 affaire yi commencé di guen mu commencé di défar commune de Tialaba yalla mi dara téwul nguur gogou dem donc amat na possibilité comme nima la ko wax ni rek bu fekkone képp ko fi tok bu né la kañu lekkolo nga and ak mom kon commune bi wessu na fi mais nak daf niñu même bi ma amone ci commune Tialaba dem len ngeen yegalé ko tay même mom ñun tank yoy ci lañuy dox pour mën ko yegalé waaw wax nga tam sank nguuda ci li nga xamné mom mo jëm ci walu wër gu yaram xam nga wër bu yaram mom machallah dafa rek ñor ñepp ndax tubab bi sax yeen tubab bi da ngeen di wax ni la santé avant tout kon dafa nek lu ñor bo ñëwé tay dole poste de santé yi dole carte de santé yi ñu dété way nga dal fi dur ab centre de santé fofa toj la wara am yépp amna ci infrastructure waye tay bu ma fébaré ngir ma mën ci jot da fay laaj kom ñu gis aussi tam ni mutuelle de santé dafa xew bokku ci li nga xamni dafa yombal lool patmi yeen wa and defal sa bop est ce amna leneen lo xamni seen biir programme yeen ko jaglé dimbali ko ci mutuelle de santé ngir buñu tawaté jot ci patmi yomb xam nga bo ñëwé communauté no mutuelle de santé yi normalement poste de santé bu nek dafa wara am mutuelle bo xamni dafa nek wala mu am ben démembrement mutuel central bi mën fa nek donc ñun bokku na suñu programme ñu dimbali mutuel de santé yoy fexé ba population yi di mën di dem di faju fexé ba jël am partenaire yo xam dañ ñu mëna dimbali bañ jël au moins bu dul mutuel sax jël som bo xam dañ ko tek di poste de santé ba nga xam ni ku ñëw kat di nga mëna faju ci degré bi fi nga toll donc ba temps di nga ko mëna faju parce que man à chaque fois da ngay dimay waxal man kumay waxal parce que je suis fonctionnaire nek membre dans une mutuelle de santé donc kep kumay waxal aussi man à chaque fois dama nan la demal nga djégué mutuelle de santé parce que dañ nan da ngay cotiser chaque jour waye bul ñaan yalla bi ci faju non seulement bo ci fajuul sax da nga dimbali ñeneen ño xamni amuñu doole pour wara mëna faju motax poste de santé yoy mutuelle de santé yoy dañ leen di dolel fexé bu poste de santé bu nek mëna am mutuelle bopam ba nga xamni ñi fay faju fa lañuy fajo té charge bi mëna wañé ko baaxa baaxa baax amna solo lool ndax xam nga Sénégal mom fébar faju fi wax dëgg yalla moy problème jafé mu ko mutuelle de santé yi mom yaakaar na né ku ko ñam doto ko bayyi ñu fatlé ni ñu ngi dalal rek nguur de gëy bu coalition and jëfël sa gox sank da nga ne ma du coalition di bay man coalition la waaw coalition luma def and jeufal sa gof wala coalition and jeufal sa gof du coalition xam nga coalition moy plusieurs forces waaw xam nga yamo wakon ma bind waaw dima bayyi coalition waaw da ngay xam tan di coalition bi def ci balé mais du coalition ni and jeufal sa gox la waaw and jeufal sa gox tout court tout court waaw kay ay ci mbuda buñu joggé ci njang mi
Parce que moment biñu wara démé teud ci sen lal ak sen ay ak sen ay ak sen li moment yi liñu jog pour dem di outil ndox mu doon lo xamni image luma marqué la lu doy war té fi ñu nek di communiquer na ba mais nap bi soriwul kon kay dañ lañ wara def moy def yitté parce que aussi amna lo xamni du mën mënu commune xadna yegg fa mais dañ ci def yitté ité askane nang koy def yité sol sa dal wi fexé ba fepp fo jaar fu mën na xamni bo fa jaaré di nga am li nga dal fa pour jëm ko xëc pour indi lool nak yitté ji ci la mais aussi am xam xam di koy def ci la bok parce que aussi nit buñ la dénké commune amo xam xam am lo xamni doko mëna def donc tay ñun ma sha Allah yalla may nañu loolu dañ fexé dal inshallah rabbi ba fepp fo xamni amu ndox ñu fexé ba ndox mi mën fa dem parce que wow, dañuy doli forage yi fo xamni dañ fa wara am terre ñu am fa terre yo xamni dañu am doli am puissance di mëna alimenter dëkk yi parce que amna ci dëkk yo xamni buñu il suffit ñu am yenn terre yi rek am pompe yu ci nek et puis c'est dulu jafé moy limay wax rek manam soxla yi askan wi il faut nit ñi def ci yité tant que defo ci yité non do ko mëna résoudre. Donc ñun am nañ ci programme yo parce que bo démé dëkk bu melni Kriaba forage fa nek limi alimenter ëpp na fukki dëkk yoy nak buñ ko amé am ñaar ñett yu mel nonu yaakaar na ni problème bi dina régler wu bo démé Jayam forage bu melni forage Jayam donc tay mëmu jëm de croix ci ay démarches am moko fa implanter xamna ni gaay nak dégg na ñi ci gaay ñu naan ñoo ko réaliser ñoy waye limay wax ni demal jaayen nga xol dekk yi ko wër yépp nga la chef de village fa nek kenn ku ci nek coupe bi mu défal pour def la demande yobbu ko au ministère jox ko Ablaye Wade ci du temps de Ablaye Wade yobbu ko au ministère de l'hydraulique bam am réponse bi chef de village yépp ñi ngi denc coupe bobu non kon li wër naan ay ñoko fa def ak ñoko réaliser lool mom ay waxi ñu ki waxi ki la rek damay bëgg nak vraiment bëgg nit ñi voter la wala dara warul tax ngay dugg ci yo xamni manam kenn xam nga parce que ay gor lañ ay julit lañ war nañu fexé ba di wax lo xamni ëlëk ah mu doon lo xamni lu dëgg lay nekk bëgg ñu fal rek tax nga wax kaddu gu lu dëgg ñun mo wax dëgg yalla nekk ñu ci loolu quoi ci aussi bo démé côté Bangaj dama fa dem visite té mo lay passé dig beuti bo sax campagne bu beugul ma dem ci tol yi gis nitni niñuy bëgg développer wu mais ma gis doole ji neewna lool ay terre lañu yor des fois terre bi am ndox nga bëgg ci ak branchement bi joggé ci biir dëkk bi ci courant di dem ci tol yi ay fil la yo xamne ci suuf lañ ko tek ma yaakaar ni askan bo fa nekké war leen mëna dimbali war nga xol bu baax lan moy sen ay tawal yaakaar na fofu nga xamni nap bi soriwul bu fi amon tay ay forage yo xamni dana man di alimenter tol yi kon soxlawul suñu jeune yi di gem di dem di dugg ci mbeuk mi wala ñuy gem di dem ci tax yi di fa taxawal su buñ fa amana am liggey bo xamni sax dana ci mëna ki tok boba liñuy wax marché au niveau de Tialaba mais tay la fay ñor war na mëna alimenter marché bi nga xamni ba nit ñi au lieu que ñuy dem Thiara di fa di yobbu ak yoy wala ñu dem Touba Tour nit ñi dinañ ko mëna fekk fi biir Tialaba diko fi dem diko yobbu Touba Tour wala Dakar wala fepp fuñ ko fo xamni war nañ ko fa mëna yobbu dama ni nit ñi nañi xol bu baax li xalaat bu baax ci nan lañu wara mëna nan lañu wara mëna def pour suñu commune Tialaba mëna développer pour que jeune yi mëna am xey pour que jigéen ñi wara mëna am seen autonomie donc loolu ñu ci lañuy dox guddi ak bëti piste rural nak amna lu ci programme waaw piste rural
sama mak Khadim Gueye kérok dafa ñëw ni ma bay boy ñëw kër yaawal ñi waxtaan mu ma man vraiment cianaba dal benn piste la fi gis muy crossman gu ñaan kër yaaba cianaba commune bo xamni 1972 le communauté rurale cianaba nekkon communauté rurale dess bañ yagg tay ci 2022 mu nekk 50 ans bobu ñun sax jidoguñ bu fekke tollu na fofu tay yaakaar na ñu doon jox war nañ leen wo ñu ñew ñu rendre compte la population waaw doy na war auto man auto yi ma yoron yeb li tax ma yéxé ñew boy sa auto demb dafa pant ci Allah bi bima bima ay nenañ ñen ñu mo pour continuer dama bay ñaari auto ñu déllu wat kër ya ma continuer ak auto yi dess tay kenn ka ñu non di jëm ties pour défar ki yëm donc mu melni kon problème déplacement dafa tar ci biir commune cianaba muy ci nord bi nak muy ci sud bi fepp fo jaar vraiment bay noir da yakar na ni tay am nañ 160 millions 161 millions yo xamni détourné nañ ko fi yakar na buñ ko téggone fi jëmele ko jaayaan yakar na ni bu yeggul tan dana sori donc ñun dal li joggé ci askan yi dal dañ ko ci fassiyene délo pour mëna am pour mëna réaliser yoy nga xamni ay travaux la si bokku na ci programme mais tay lo soxna si soxna si soxna si boudé commune bu leum ben yone nek fa way xam nga ni fepp wara am yone way waye nak amnañ ay route centrale yo xamni vraiment fas nañ ci yene def suñu yité mu melni yone bu joggé cianaba joggé fi dem cianaba dem ba jaayan donc dana am solo dama koy faral di wax ni nit bu nekké ci commune pendant 7 ans dekk cianaba dekk jaayan di ñew commune cianaba bis bu nekk ngay jaar ci souf si yaakaar na war nga def yité fi ngay jaar waaw boko defé yité yaakaar na dana mat te ñun inshallah rabbi danañ ci def yité ba nga xamni yoon jaayan cianaba dinañ ko am yoon aussi cianaba jëm kër bande ñek ak yoyu aussi dinañ ko mëna am yaakaar na lool suñ ko amé dans un premier temps waaw waaw bango men kër atu donc dana ci am solo quoi vraiment lool dal parce que mobilité dafa doon lo xamni dafa am solo ci ab deuk tay bo joggé kër yaaba jëm ci cianaba aussi vraiment da ngay dag lu metti pourtant amna ay deuk yu bari yo xamni ñi ngi fofu mais yaakaar na ni aussi ci partenaire yi ñi am ci ñi nga xamni dañu implanté wu dans la commune de cianaba damay wax rek fu melni mbargan tay bañ ko fi tek su fekkon nit ñi am nañ vision tay côté bobu yaakaar na war na mëna yoon dina wona man rek do fofu mais suma joggé ci yoon bi kër malami yek ci ba mbargan yoon bi jeex sama xol day jeex ma xamni kon li population bi tax ko ñu jog waye borom tol moko tax ñu jog suma joggé fofu ñu ba fofu ngay seen ngomène daru ngomène à 1 km amul courant ngay xol seen ci ngomène à quelques km amul courant dama ni nañuy xol bu baax ñu ñuy andal nañuy xol baax partenaire ñi am lan lañ wara mëna dello la population parce que kenn ku nekk da nga ak société bu fi nekk da ngay am ki sociétal responsabilité sociétale bo xamni da nga ko wara dello askan wi donc ñoñu buñu appuyé wu ci ñom rek vraiment sous su bari si ñi jaay diko jox ñen ñi mais en contrepartie nañ ñu indi dara mais jox nit souf rek mu dem teud dello la population bi nek fofu di souffrir yoon mañ nan jaar sax dañ koy contourner hein toujours di continuer di jaar ci ganous bi mais lolou doy dawar taxawale ci souf si ak tan wa add jeuf waaw ñun nak wa add jeuf liñu fassiyene moy inshallah buñu yalla joxe commune fass yu ñu yene tag ben mètre souf nan lañ koy jaay waaw xana fu population yi wara dëkk parce que dëkk way mom benen affaire la parce que dañu 3000 hectares de terre en 7 ans bu fekke dañ ko fi genn ci commune cianaba bu ci amate 5 ans kenn dootul bay kenn dootul sam kenn dootul am fo deuk xalaat na sax nit faatu duñ am fu ngusul waaw donc ñun nak dañu bëgg bu ñu yalla joxé ndam li ñu fexé ba ñi nga xamni dañu jëlol seen ay souf parce que dégg nañ nit ñi di protester ba son
ñun adéné ci ak nit ay nit di xex seen souf bu ñu néwul dooy jël ko ñu fexé ba souf yoy ñu délo ko seen ay borom ñu man ko di jarino ben ñaaral do aussi man yaakar na ñaayum souf da wara jex sénégal yo sonna ndé la bo amé sa tol man ma am sama xaliss nga ñew wara liggéey exploiter mais soxna ndé la nañu signer contrat bo xamni yow da ngay ñew implanté pendant une année mais bu jéxé su la nexé ñu continuer le contrat su la nexé nga yamalé ko fa so paré ma jottak sama souf mais lo jaay ñak nga ko tay ku ci jaay ak tol 2 millions tay la lan aljuma dans un mois bo ñu app ko 200 000 dollars app tay ñak nako ba paré mais suma lako lui wala mu nek ñuy def congestion ñuy géré ndo mais boba lama ko warona jaay at mu jot man nako ci am te buma paré damay dessat am ko sama souf amna ci sax partenaire yu bax yo xamni suñu paré installation yi ñu amone dañ koy bayyi continuer ko ak yow te buñu jox yoy aussi dañ ci soudalé population bi nga xamni xalé yi fi nek parce que djël ab tol wala dara implanté ko ci ab deug population ba sax buñ ci mëna jariñ lolou dafa xaw doy war donc té ñoo aussi vraiment ci lañu bok ñun dal fa suñu yéne dal jaay souf dañ nek nak intermédiaire entre population ak li nga xamni ñoo soxla souf su féké da nga ñoo pour exploiter mëna la jaay waye djël rek barbar rek dal dem tok non lolou mom duñ ko mëna nangul doom adam Vous avez dit que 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 vous avez dit que
suñu dëgg xaaliss bi yépp da ngeen koy def ci ndayale yeek ak yoyu mais ñooñu dañ leen wara jappalé pour ñu am autonomie financière di mëna am autonomie financière di jëfël seen bop di jappalé seen doom yi di jappalé aussi seen familiale yi melt na ci goor ñi donc il faut que jigéen ñi japp ci jigéen ñi nak mënu ci japp té amuñu luñu japp donc ñun nak formation buñ ko défé jigéen ñi ñu ko défal danañ am japp danañ am ci luñu japp té danañ mëna genn pour former ñeneen ñi nga xamné ñi ci ñi ci formation ak financement lay doon ak financement damay faral di wax ni fuma jaar dafa am dama déggon ay groupement yo xamni dañ leen fi lajone 35,000 pour défal leen projet mais fuma laaj dañ na ma ñom jottu guñ projet ba légui bon man leen nak da ngeen am fulak fayda dañ leen fayegu ci seen xaliss parce que di bas bo mère bi day wacc te wacce bu demé ak seen xaliss do leen am fay ko jël ci waaw man financement bobu may def projet bu financement bobu j'ai déjà financé le projet ba paré lajuma ci jigen ben deureum ma leen déplacer indi leen ñu former leen ma jëlat leen delawal leen seen dëkk ba paré bu ñuy dem yobale lo xamni buñ démé buñ ko jaay dañ ci mëna commencer ñom mëñ ci défar li ñu défar donc formation bi ci lu mi jëf ki transformation la nek transformation fruits et légumes ak céréales ak ay défar ay savon ay ki ak yoy donc dama gis ni bop mom jigen ñi nañu xamné taxaw na ko bop mom taxaw na par and jëfël jël mère bi ko pas bop pas mom c'est déjà acquis waaw c'est déjà acquis yalla ñu ci yalla yobbu amin waaw xeyum ndaw ñi jall na dañu ñew kon directement ci li nga xamné rek mom moy ndaw ñi ak tagat yaram dafa mel bobu ñor na len waaw ndaw yi ak tagat yaram ñor na len bu baax man daf ma ñor parce que man je suis un acteur ñor na len waaw man acteur sportif la man je suis wax na la ni dem fu beurna passer du Touba bi nek na fi dirigeant Keria ba nek fa entraîneur ba légui sax man may parce que comme charge yi dafa beuri man ci légui mënatuma top ci ñom di daw man len dal man na len sécuriser sen xaliss ngeen ma koy denk mais mënatuma di occuper yeen poste yi quoi donc denk len ma wour na ah denk len ma wour na ak comme ñom mënu ngeen ma nungu wuñ ma bayyi ngeen len indi len xaliss man len indi len ma sécuriser len ko sécuriser len ko ba sécuriser len ko donc ñu nangul mako ñom aussi vraiment ñi ay xalé yu am jom yu nango son vraiment jox ma aussi ciir bu baakha baakha baax fuma len xolé rek fa lañuy xol donc ci xeyum ci sport bi man suma ne len da ci def dara mom war nañ ko meuna gëm wala da neena ko la jox ndek bu la digé añ parce que 98 à nos jours ane yi may top te duma organiser tournoi ci tundu wo kriya wo yakar na bari wul ñi charabe gi sax am nañu fi daan jogi ñu di football ci Keria ba ba ci candidat yi sax amna ñoo xamni Babacar Ndiaye dal fi joge ñoo di football ci Keria kon xam nga ni lolu don tournoi bu yaato dekk yep dañ dan ñew Bamba ba Ngomène ba Bangaj ba ay gadda xay ñep dañ dan ñew bok ci tournoi yi kon suma leen waxe ni leen su ngeen ma joxe maire bi sport da na gëna développer ci ci la war nañ ko mëna gëm entre 2009 à 2014 man conseiller rural la won nek ci commission sport culture et loisirs man ma fexé ba subvention biñ doon joxé ASA mais équipe bi nga xamni affilié wuñu ODK wala ONCAR di ci am man ma fexé ba cette proposition là man mako def ba vraiment ki fi nekkon comme président communal nagul ñuko ba ñuy fexé ba équipe yoy di mën am subvention donc nak gis nañu ni dëkk yi bari na fi terrain yo xamni homologué wuñu ko ada sax dekk yi amul terrain parce que demb dama dem mbalem fekk xalé yi di football ci pench ma man len yaakaaro na ni football ci am pench amatu ci commune jaraba ba il faut ñu tégué len tégué population yi tégué ñi nga xamni ñoo mom suuf yi ñu daggal xalé yi parce que lolu ñoom ñoko mom daggal len ay terrain de football yo xamni dañ koy homologué nawetan aussi metti na bir jaraba parce que bo xolé légui ñaari terrain ñu ñofi am benn Bangaj benn Tianaba te bo xolé digënté Keria ba Ngomène ak ba ci fele way Ndansi la mais ci commune bi lañ bok ñoñu aussi ba Jayan donc ci commune bi lañ bok kon ñoñu tay yelo nañ
am ay stade municipaux yo xamni fa lañuy mën di défaire sen tagaram bi football yamul rek ci football bi de da fay am ci yenen sport yi nga xamni dañ koy pratiquer parce que aussi sport bi du football rek basket ni fi man basket daf ma neex parce que man cité baladé donc fa la défé sama étude moyen secondaire donc djégué won terrain basket yi basket neex ma lol dawumako raté mu melni ci la ba tay lima fi gis ni lan terrain basket la lolou mom danaka nekutul terrain donc il faut ñu développer yeren sport yi parce que yam rek ci football woor dama fa dan gis ño xamni dañ dan entrer dañ dan basket dry di football ray ci équipe football bi mais kon kay sport bi dañ ko wara développer bu baax te seen yitté la donc lolou mom waaw lolou tax nañ ko yitté def nañ ko yitté bu baax donc ça dit aussi duñ yam rek ci clôturer ko mais il faut ñu am ay tribune yo xamni bo ñëwé diñ fa mëna tok man fa tok bu baax mëna sétane marché bu baax yok aussi subvention ñu jox ASA parce que ASA subvention bo leen jox tay ci ben match sax du ba sax sen dépense ben match donc il faut aussi ñu fexé ba yok subvention ASA fexé ba non seulement la commune mais d'autres bonnes volontés di ki fexé ba aussi buñu démé ba nawétan di wali jeex buñ fi nek di sonu nan dañuy dem ci diw pour paré nek suñu finale donc dañuy fexé ba lepp ñu mën ko calé ba nga xamni bu finale joté rek xalé yi mëna jouer sen finale am fa nak ay looy baax culture lay andal culture parce que mënu ñu wax culture ci raba tay te duggal ñu ci culture dañ fi am ay nabiñ am talent bu baax ñu war leen mën di jappalé bu baax ñuy gënné ay cassette comme sen morom ni ñuy gënné ay cassette muy wër réew mi di wër Sénégal donc lolu ci walu culture la média yi ngeen nek ni xam nañ ni doole ji bari wul ta tay fu ñuy dégg yenn radio yi di fa dégg yenn télé yi war nañ fa mëna dégg télé ak radio yi nga xam ni ñoo nekk ci commune Thiano ba lool nag commune bi daf leen wara jàppale bu baax pour que mu mën a yegg foo xam ni tey dana kawe suñ njort ñun yéene jooju am nañ ko ci yaakaar naa ni jot naa ci sax def émission ci benn télé bu nekk Thiano ba vraiment loolu daal moom suñu yitté la parce que bu ñu xoolee vraiment yenn rajo yi yenn télé yi nekk ci yenn dëkk yi dimension bi ñu am donc dimension bi war na fa mën a yegg parce que Thiano ba moom war na dépassé vraiment fi ñu toll tey nii. Muy walu communication am na solo lool mu mel ni li ñu cëraloon ci wàllu waxtu xam naa ne daanaka mu ñuy bëgg a dab tey su fekkonte ni dama bëggoon nga photo yéen seen bulletin pour ñi nga xamante ni ñuy ñoo ànd ak waa ànd jëfal sa bopp bulletin bi nan la mel. Waaw bulletin bi dafa mboq am carte Afrique ci kaw donc dafa zone or am carte Afrique bi ci kaw donc loolu mooy bulletin bi nga xam ni ñun am nañ ko mu nekk jaune ak noir bindu noir parce que ci am na sax rouge ci kii mais ci code électoral bi dañ naan bulletin bi warul am lu ëpp ñaari couleur donc ñaari couleur yooyu lañ ci def ci kaw dañ ci encercler carte Afrique parce que ñun parti africain la lañ pour la démocratie et le socialisme dañ ciy fësal bu baax suñu panafricanisme dañ ko ciy fësal bu baax. Man nag li may wax mooy ñun particularité bi ñu am li ñuy jaawale ak li ñu wutale ak yeneen kandidat yi dam na ñoo xam ni dañ leen yónni sax dëkk ñu waaw non di leen yónni dañ fay dëkkul ñun rek ñoo fi am ànd jëfal suñu gox rek moo fi am ñoo xam ni ñu àndal ci commune Thiano ba lañu dëkk. Mais Ngoude dañu jot dañ leen yónni ndax seen doxalin wala dañ leen yónni lu ñu xam la. Non dañ leen yónni lu ñu xam la waaw ñun rek ñoo ci parti boo xam ni ñoo ci liste boo xam ni ñun ki ñu àndal biir commune Thiano ba la bokk def yitteem commune Thiano ba bëgg commune Thiano bu baax pour kanam commune Thiano ba dox bari na fi ñoo xam ñi leen yónni mosuñoo tax sax seen tànk ci suufu Thiano ba il faut ñu xam loolu mu leer am na ci ñoo xam ni tour la ñuy wut tour dina cherche que de nom mais xam nañ ni moom tour moom ba ñun nag loolu dalu ñu wax dëgg yàlla ñun
développer communauté na bon moy li nga xamni mo ñu ñor dama lay wax ni élection municipale bi ma sa nek financement ba tay dem andi def à 80% mo koy def te musu ñu am sax vice président wala adjoint au maire ci commune kon lool bobu ñun mais biñu gisé ni vraiment nit ñi aussi bo défé lool ci ñom ñu jël ko jox ko ñeneen ño xamni dañ koy yak aussi donc il est temps que vraiment comme ñun suñu loxo sel na am nañ xam xam bay yoy donc il est temps que vraiment ñu jël affaire bi retourner ñu ko waaw ngou dañuy leg leg nga waxtaan ak nit ci vote bi mu na kon ñaar yoon lañuy voté est-ce que yoy ñi ci sensibilisation waaw ñi ci amalé ay sensibilisation mais comme ñun aussi vote bi am nga defal suñu gox nekul dans le département waaw donc ci département bi dañuy and ak wa walu Sénégal donc ci deuxième vote bi ñom fofu lañuy voté mais premier vote mom carte mbokk bi am carte afrique bi ci kaw dañu encercler ko wër ngeen ko bobu lañuy voté waaw ñi ngeen waxtan dal ak ñoom ni vote bi ni la da ngay ñew ñëk dem ak ñëwaat dal déroulement bi dal di ngeen waaw dañ ci waxtane ñun sax dañ ci def ay vidéo donc diko duggal ci groupe yo xamni ci lañ bokku pour que nit ñi vraiment gëna mëna xam bu baax na lañ koy doxale loolu amna solo message yu jamm waaw message yu jamm yalla dafa def comme kanday dañu bari dëkk yi bari wu lool il faut dajé di am fenn fi man ak Babacar Ndiaye dañu dajé keur Matar Fall ñu wéccionté ay mbaxana taxaw photo wu yëkëti suñu ay loxo mu doon image bu rafet bari ki dembu dañu dugg ci ndom ba yeen ñoo defandoo no même meeting lancé ndo même message ñu paré kenn ku nekk tass dem vidéo yaangi fi vidéo yaangi fi demb lam bekk dama fekk sama grand frère Khadim Gueye Dindi An fama don dem Dindi An dama don jaar traverser pour dem Dindi An jall mais dama wacc dem nuy jugo ñu and tok safonté ma do continuer ci légui rek gis na ni ngeen nuyo wax deug Serigne Gueye Serigne Gueye barki demb dañu fekk mbalem mu continuer dem ni magi dem ba wagne quoi ñu dem fekk ko keel mali xalé nañ fay suñu musique baye ko bam paré bu paré ñu waxale population donc li moy non soxna si tanaba ñoko bokku tanaba ñoko bokku mënu ñu ko xar ñaar té amna lo xamni sax kenn du wax ci radio mais ñi bokku wa coalition gëm su bop dafa am fo xamni da nga fa jaar ak ñoom ñu doon samay xarit donc samay doomi nday parce que tay amna fa ñoo xamni samay jarbat lañ man amna ay cousin yo xamni ci yeen liste lañ bok ainsi de suite donc affaire bi mo démé non donc jarul xiro jarul ngayo dama né kenn ko fi violenté tay ko fi gañ tay ngeen xex ba gañ bu suba da ngay ni dajé wat mu leena tok fukki fan ta dajé won parce que ci dama reuy donc kon ma ci lancer message dal man mom yalla defal na amna ay xalé yo xamni deggal nañ ma amna ñer amna teggine buñu yegge fenn sax danaka jarul sax may wax ñom xamna ñu wara def dañu bëgg aussi ñoon ñi nga xamni ñoy dem ñu ñaax ñi andal parce que le problème c'est pas entre nous mais xalé yi des fois dañuy xawa dabal ñu ñaax leen bu baax tay moy bis bu muju nañ ko yeggal jamm bu fat bi ñëwé ñu voté ko ku ko né ñepp féliciter ko fassiyene and ak mom liggéey man mom suma gagné képp ku nekk ci commune dina tal loxo pour ñu and liggéey ku gagné aussi talal na la sama loxo pour and ak yow liggéey parce que commune ci na ba développement mo ñu ñor waye bo wacc ak ñi la askan bi di recevoir japp nga né noy na waaw affaire mom ah yaakar na fi la dé affaire bi dal yalla buñu ciat jitu dal waaw yalla buñu ciat jitu mais am na yaakar ma sha Allah damay li faral di len wax len li len level 3 ci won xal leen ma ngi ñëwaat ñu célébrer la victoire inshallah waye yeen li nga xamne moom ngeen programmé wul yëpp ci biir campagne bi ba tay wara nekk jéxal gi mat na waaw dessé nañu rek ay quelques villages ñu wara def caravane ko yaakar agalé waye am nañu yaakar ci agalé ko motax ñu bëgg téle jup dal vraiment mën ko def ci jamm ak salam donc lool dal moy suñu yité waaw yeen ngeen xaliss ci poste bon ñun nak parti opposition lañ nek 2012 ba légui
ñi ngi ci nekk ñu ci au pouvoir tay ki ñu andal dama ni bama wacce 2012 ba légui amul ben journaliste bo xamni man ngeen dënd wala ngeen nekk ci radio di mo fi loubal li ci xaaliss kon ñun yoruñu xaaliss yoruñu xaaliss mais nak amna nit ñi kar kar machallah donc dama koy faral di wax rek moy yu melni bo ci dugg il faut nga am un appareil électoral moy gagner élection mais so amul appareil électoral do meuna gagner élection te yalla def na ñun yag nañ ci terrain bi donc am nañ appareil électoral am nañ yaakaar ni dal ndam li fi la inshallah ñu sant la bayila nga gërëm ko bëgg gërëm waaw man ma leen di remercier vraiment Ismaïla bon ñatt dama lool ci affaire bi quoi pour ma ñëw est ce que gaay gëlemu ñu waaw mëna nekk nak parce que dembu waron na ñëw mais j'étais coincé quelque part donc tay ji aussi rythme waron ñëw gis nga ma am ay ki ci digënté bi quoi mais alhamdullilah yalla def na sutural nañu ba ñëw nañ vraiment pour mëna honorer suñu engagement donc lool dañ ci sante yalla bu baaxa baax di gërëm vraiment équipe bi ma andal damay dañuy wacc ma xol leen yërem leen ta billahi wallahi du ñaar fukki dërëm yo xamne dam leen koy jox te buma taxawé auto yi dañuy fess ba am ño xamne dañ leen fay bayyi mu wër ma nit ñi bu fekkon ndam li ñom ñoko yor kon du jar sax may dem élection parce que dañ mako jox dañ mako jox donc damay remercier vraiment équipe bi ma andal ñepp suma limé damay joom mais man na ci rek tukki quelques personnes soxna sophie soxna sophie sek ak soxna dété dia charaba sek moussa diallo ak modou khari vraiment dama len di beral jek dama len di beral nuyo beral tiant bambou diop keur may sengage dama koy beral tiant soxna bouy touba gay vraiment dama koy beral tiant di beral tiant aussi vraiment sama mbokk créaba yi ñom mbay diop tayba donc ñom abdiyaba ak sama directeur de campagne bay khali vraiment yeuf yi japp nañ ci baax di gërëm aussi chauffeur yi nga xamni ñom lay andal xam nga chauffeur mu dawal ba wacc nga ni ko ñaan da lay fay mu ma loma jox baxna xam nga ni lolu yombul bara gañ mbayen dañ koy sant baax diko gërëm mom chaque jour dina ma wo laaj ma fan lañuy dem fan moy itinéraire bi nga jox ko xaaliss nga ndak ko jox xaaliss mom dina ñew donc dañuy sant dal vraiment toute la population de Tiaraba ñi ngi sant ñepp di leen gërëm di xamni di leen di ñaan yalla yalla nañu yalla dimbali bañu am ndam donc suñu amé ndam inshallah rabbi yaakar na Tiaraba xar kanam bi dana changer wat baax di beral tiant nak vraiment suñu camarade secrétaire général Momadou Diop de Croix xamni tay li suñu ko maré ba yegsi fi yalla ak mom la dañ koy sant baax diko gërëm keur dama ni da fay am ño xamni sax keur yalla yalla xamne dañuy bayyi seen liggéey jël seen auto ñu and ak man caravane 2 jours delouat dem liggéey xam nga ni lolu vraiment ciofel ak mbeugël guñu am ci man rek mo waral lolu ñi ngi sant baax di leen gërëm ak ñi nga xamni vraiment seen auto yaqku na ci campagne bi te xamna ni yaakaruñ ma ci man luma ko défaré ñom ñoy lamb seen poste défar ko donc di leen sant baax di leen gërëm di mention spéciale nak ak suñu mak Pape Diop Balsam Baye Sam Diop vraiment mom bi affaire commencé ba légui dafa ñew jël auto mettre ko à notre disposition ñu chaque jour bu ngeen xeye dem leen def leen ci gasoil rek ñuy dem donc lool aussi mu doon lo xamni vraiment ndekte la banex la te yaakaar la aussi yalla mot bi yaakaar ni amin way mané ma toñ la tuti dégg na nga am ko xamni yaa koy sant ci benn dëkk bo xamni candidat ba nga fa wala sax ñaari candidat bo leen féké ci seen dëkk duma leen du doy war guda fék ñu may sant ci seen dëkk non yow la dégg sax nga am ko xamni sant nga ko ci benn dëkk xar mu tuddu ko ci Touba Gay wa dégg na nga sant fu soxna buri wa soxna buri wa dama né légui yow benn dëkk Touba Gay bo féké ñaari candidat mom mais man est-ce que xamani man ci candidat yi Touba Gay amul ñaari candidat de ñett lam keur may sen ndake la yaro ay yewé troisième candidat bi wa keur may sen ndake gi fi la yaro allo la amoko fa la jangé école primaire bu Tianaba difa jogé di jangé ci Tianaba ba man na dama na xalat nga fa la dem sama yaay fa la dëkk ah yow fofu nga bokku di soxna ci fa la dëkk kon kay lepp fa la
waaw te dama ni te aussi nee naa leen mun leen a voter ku ma leen gën a jege. Parce qu'il faut ñu xam deux choses. Mais wax nga ko sax affaire est ce que gën a jege la. Ah affaire est ce que gën a jege la. Gën a jege ak am programme bu wóor loo teg ci loxol nit ñi loolu lu ci am solo la. Waa mën naa laa jege te am programme ak aussi am xam-xam xam-xam bi aussi ci la de am xam-xam ci la bokk de. Waa mais bu ñu jëlee comme ni Thiana Mbadj teg ko ci ku amul xam-xam lu ñu dal ñun la. Gis nga bu ñu amandee ci yoon di dox ñu jël gumba jiital ko ñun ñu topp ci ginnaaw mu yor yat wi bu ñu tàbbee ci kàmb bu ñu génnee bu kenn yedd gumba gi ñu doon jiital nañu yedd ñun ñi nga xam ne ñoo jiital gumba gi. Waaw am na solo loolu tooñ gi nag dafa defoon dama defoon rek lépp kriyaaba la nga bëgg leen fekk foofu nag wax dëgg nag daal di doon leen ku déggoon xam nga nag day ëpp nag. Ma ne ko waa kër may sa ñaar nga amul problème. Ma ne waa Thiana ba sax ci kan gars yi nekk Thiana ba sax dama leen di jàggiloor. Waaw incha allah amin sant nañu la bu baax a baax. Jërëjëf di leen remercier. Nguur ak ay bu ànd jëfal sa gox. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Di jaajëfal tam ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel gi Ndougue FM 105.0 waaye comme ni nga ko waxee rek lépp ñun ñoo bokk lépp Thiana ba benn bopp la. Après ñun ñoo dajewaat kon nañu fexe ba jàmmo jëmbat ko ci suñu biir ndax loolu jàmm moo ko gën. Kon sant nañu la bu baax a baax a baax gërëm la ñaanal la jàmm ñaan nag bu bés baag jàmm comme ni ko El Hadji Talla daan di waxee nee na yéen kan daay yàlla bu ci kenn xuriku. Yàlla bu ci kenn yàlla bu ci kenn xuriku di wax rek di tey itinéraire bi ñu def mooy kër Amadou Ndari def Ngembe dugg Thiana ba Seck Thiana ba Gar jeex jaar Njaane donc dem Kayre ñibbi donc loolu lañ bëgg a def tey incha allah yàlla nañ si yàlla yóbbu jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla may ñu ndam te commune bi rek gis ci boppam incha allah jërëjëf jërëjëf jaajëfal na jërëjëf.